alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulil amini muhammad ibni abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di ci jiital sëriñ Mouhamadul Muntaka Mbakke yàlla na fi yàgg lool te wér niki noonu sëriñ Cheikh Amdi Mbenda Fall yàlla na fi yàgg lool te wér niki mboolem xalifa général yi ni ci biir réew mi yàlla na fi yàgg lool te wér te borom bu tedd bi subhanahu wa taala dëbb leen kartan ñu mottali seen yéene ci liggéey bu am solo bi muy liggéeyal islam yàlla defal ñu tawfekk ñu ànd kook ñoom noonu la ñuy jaare sëriñ Abdul Aziz moom sëriñ Abo moom sëriñ Baara moom Cheikhul Khadim ñaan la ko tawfekk ak sadaat moom it noonu la ñuy jaare jëwrinu béréb bi di sëriñ Aline te ñaanal ko moom it tamit liggéey bi nga xamee ne soobu na ci mu am ci lu kawe njort te borom bu tedd bi subhanahu wa taala dëbb leen kàttan dëbb ñu kàttan ñun tamit ñu mën a ànd ak ñoom ñëpp liggéey bi te ñu am ci lu kawe njort noone la ñuy jaara mbokku taalibe yi fu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew mi ñu ànd ak yéen ci seen waxtaanu tabaski war a waxtaane tey tomb boo xam ne mi ngi jëm ci ngëm yàlla nekk tomb boo xam ne bu mat a waxtaane la jamono ji ñu toll ci jamonoy wàccaayal tabaski ji ñu ziyaara sunu gan di wuyoo ci sëriñ Mouhamadul Mourtada Ñang ndax moom lañu fas yéene àndal tomb boobu waxtaane ko ci anam yoo xam ne yu yaatu la moom nag mu nekk borom xam-xam ginnaaw bi ñu ko wàccee waayam ñu jox ko kàddu gi nag macha allah mu nuyoo ñu doog a door ci waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Seyni Diallo ñoo ngi ziar bu baax a baax. wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man laa nabi baad wa ala alihi wa ashaabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin mbokk yi ñuy teewlu fu waay mën a nekk ci àdduna ñoo ngi leen nuyu waaye ci biir nuyoo boobu ñoo ngi jiital ci nuyoo bu saaxibil fadilati Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullah wa raa ak ñëpp ñun bokkal di liggéeyal ci lislaam bi di siyaare sunu jawriñ itam Cheikh Abdoul Qadir Jili Samb di ko siyaare bu baax a baax jaarle ci moom ci nuyoo bi mu siyaareel ñu képp koo xam ne mi ngi ci kër gi di siyaare oustaz ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ndokkeel ñëpp di baalu xaq ñëpp itam di leen wax kullu aamin antum bi xayr ci at mu bees mi ñu ciy dugg muy atum lislaam di ñaanal ñëpp tawfeex bi barakatullah incha allah kon oustaz ñu teewlu incha allah. ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci ay kàddoom fi mu doore ci nuyoo gi matale na yàlla borom bu tedd bi subhanahu wa taala dëgëral taxawaay yi te ñaan yi nga ñaan yàlla may ñu am lan nga xam ne moo ci gën ci ñun mbokk yi ak yàlla subhanahu wa taala ci ay jàngalenam ci téere bu tedd bi ci sunna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy gis tëslaay yu am solo ñu dellu siwaat ci ne yàlla kese mooy buur mu sant ñu gëm ko ci pouvoir bi mu am ci ñun ci dooleel gum ñu dooleel mu sant ñu joxe ay farataam moytandiku ay tereem bu ko defee loolu noonu benn tëslaay la cay toppaale mooy que nit ki dafa toll ci ay étape ci wàllu dundam day nekk muslim bu dee dugg ci diine islam jóge fa daal di nekk mu'min weesu daraja bu nekkoon jóge fa daal di àgg ci beneen daraja muy taqwa jóge fa daal di àgg ci beneen daraja muy ihsaan nga xam ne day jaamu boromam bu tedd bi mel ni mi ngi koy gis moom su ko gisul moom mi ngi koy gis xam ne loolu noonu dalay dellu si waat kër kon nit ki dafa dund wax dëgg yàlla dund gu mucc ayib ndax étape yooyu nga xam ne ci lay jaar ci lay wanee taxawaayam ci digganteem ak boromam loolu moo ko yóbbu mu daal di nosee rafetal digganteem ak moromam ba mën a jaare foofu it nag daal di lijjanti nu muy def ba bakkanam bii
mu daal di koy tënk ci li neex yàlla qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaha ngir nag nit ki jóge ci étape dem ci étape ba mën a àgg ci ngëm yàlla gu dëgg ci moom moo tax ñu ne solo soosu faw ñu biral ko ndax yaa ñi baax ñëpp yàlla leen na nattu waaye jaar leen ci ndax gëm nañu yàlla wala gëmuñu ko xasibtum an tutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanu kon ngëm yàlla googu dafa nekk tomb boo xam ne bu essentiel la ci doomu aadama li koy jiitu toujours nattu lay doon waaye fa muy cippaandaw ga toujours réussite totale lay doon ngir waxtaanee tomb boobu nga xam ne mooy ngëm yàlla ci qissatu yonent ci yàlla Ibrahima alayhi salaam ak jéego yi mu yëkkati yëpp boo ko xoolee ci njàngalinam ak doxinam ba yàlla tudde ko mu nekk ku koy topp nekk imaam ci topp gi ba pare nekkul woon ku doon mbokkaale donte le waajuram mi nga xam ne moo ko meññi di Azar nit la woon koo xam ne ku doyoon waar la ndax expert la woon ci liggéey yàlla mbaa ci moo xam ci ban lay doon moo xam yett ko la ci ay bant ak yu mel noonu moo waral nag ñu war a waxtaane tomb boobu dalal ci Serigne Mouhamadul Mourtada Niang Serigne Mouhamadul Mourtada léegi soon doon firil ngëm yàlla mooy lan. jërëjëf Oustaz ñu delluwaat di la siyaare di la ndokkiraat baax a baax macha allah te laytaay bi am na solo lool macha allah waaw su ñuy wax gëm yàlla maanaam dafa am ay furon yoo xamante ne ni mooy am ci biir. luy furon ci wolof. mooy ay banqaas. ay banqaas yoo xam ne. nit ñi dañ ko war a xam ci biir. ndax ñaare bu ñuy wax gëm yàlla mënoo ko wax te waxoo lislaam. boo xasee ba ne al iman huwa al islaam. al islaam huwa al iman. kon ñoom ñaar dañoo nekk ñoo xam ne ni benn lañu. loolu nag boo ko boyalee dëgg-dëgg nga xam ne da nga naan da nga koy tasaare rek. xam ne da nga koy bàyyi noonu. kon dañ naan al iman mooy dëggal ci sa biir xol ne yàlla kenn la. macha allah. ginnaaw bi nga duggee ci lislaam ba noppi. da ngay dugg ci lislaam ak baati seede yi. daal di dëggal ci sa xol ne nag yàlla kenn la. léegi nag boo duggee ci sa biir xol ne yàlla kenn la. mu am yeneeni bànqaas ci biir yoo xam ne da nga koy boole ci gëm ne yàlla kenn la waaye ci biir kennam googu ci la tànnee ay bànqaas ci biir yoo xam ne foofu nga jaar. ni ki gëm ne malaayka yi am na. ni ki gëm dogal bu neex wala bu naqari. ni ki gëm ne ëllëg yamal xiyaam da nga dajeeg buur bi tabaaraka wa taala. ni ki gëm ni tamit jëmmi téere yi nga xamante ne moom la yàlla wàcce ci yonent yi yëpp dëgg la. ab jullit sañul weddi benn yonent. macha allah ak ñëpp bu mën a doon. loolu moo tax kon suñ koy tënk ci gàttal dañ naan. lépp loo xam ne aju na ci islam rek da nga koy gëmaale. macha allah waaw ci ay jëf wala ci ay wax. bu fekkee lislaam la dañ lay wax ne la moom ci zahir bi la lépp ci kaw la da nga koy tudd ci làmmiñ. al iman nag lépp ci biir xol bi lay nekk. moo xam lu ñuy tere la. ci wala ay digle. lu mu ci mën a doon. moo tax nit ki léppam daf ko war a wékk ci sunu borom tabaaraka wa taala. moo tax buñ ko boolee lépp rek ci baatin mooy nga gëm yàlla. léegi nag nga doog a dugg yegsi ci dëgg lan mooy gëm yàlla dëgg-dëgg. mooy tawxiidu billah. wéetal ko moom kase doo ko boole ak dara loo xam ne sën ni lu ci bokkul la. ndax boo seetee ci alxuraan lépp suñu borom tabaaraka wa danaan la jaamul yàlla waaye nag bu ko boolee ak dara. bul ko boole ak dara wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. waaw bul ko boole ak dara. moo tax kon borom xam-xam yi dañuy wax ne jëmmi dëgg-dëgg gëm yàlla mooy moom képp cundum amul keneen ku ci bokk ba buñ lay indil dañ naan la saar wi nga xam ne si mooy identité sunu borom tabaaraka wa taala foofu nga war a sukkandiku muy suratul ixlaas. xam ne moom képp la moom cundum la soxlawul kenn ku ko dimbale. nga gëm ni itam ne sunu borom tabaaraka wa taala am na ay melokaan yu wuute ak yi nga xam ne seen ni mooy doomi aadama yi donte bokk nañ benn maana yéen suñu borom tabaaraka dana dégg waaye bokkul ak ñun suñu yos. dana gis waaye bokkul ak ñun suñu yos. moo tax loolu da nga koy dégg maana yu yenn gëm ko waaye doo ci jéem a xuus naka la nopp yi mel wala naka la nanga yi mel. day
bokk ci yi nga xam seen nii dañu koy tere ci dëgg-dëggi tawxiid ci lay dugg rek boobu boo fa yegg moo tax buñ lay wax ne la al islam dañ lay wax ne la mooy nga tudd baati seede yi rek buñ lay wax al iman mooy qawlu laa ilaha illa allah moom kenn wahdahu la sharika allah moom kenn ci xadis bi nga xam ne seen nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko fa afdaluha qawlu laa ilaha illa allah li gën ci li nit di tudd mooy laa ilaha illa allah waaw moo xam mu neex wala mu naqari waaw moo tax buy dem da ngay gis ne xadis bi day dem ba ci biir mun la afdalul imaani laa ilaha illa allah wa hiya aslul islam waaw mooy li nga xam ne seen nii moom mooy cosaanul islam mooy cosaan bi mooy fondement bi mooy li nga xam ne seen nii moom boo ko fondé ba noppi nag yeneen yi des doog a nekk poto yi kon faalam annahu laa ilaha illa allah ma ngoog kon ci loolu ci la ñuy duggee ne dëgg daal mbir mi mooy ñu gëm ne suñu borom tabaraka wa taala kenn la waaw mooy kon bu boobaa dañuy dëggal ne al imaanu mooy at tasdiq wal itminaan mooy tasdiqu wal itminaan mooy nga dëggal ko ba pare ci dal gi nga koy dalal mooy ci bépp madda wala bépp mbir boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala bind nañ ko nga gis ci ne suñu borom tabaraka wa taala képp moom kenn moom kott moo ko man ni ki nga gis ne asamaan ni mu toll nga gis ne lan moo ko defar kenn du la wax ne la suñu borom bi muy defar fii maa ko jàppale woon da ngay gëm ne kon moom kenn la soxla wutoon ku koy jox potu peinture tey ki doon fen peinture fii dana soxla potu peinture kan moo koy jox wala kan moo koy jot li dara moom soxla wutoon lool nga gis ne fii ngay jaar ci suuf ci gàttal da ngay gis ne suuf la lan moo ko taawu kenn xamu ko lépp kon ci kennal sunu borom nga koy dugal ne moom képp moo man loolu waaw ànd ak loolu lépp nag teewul mu jox la ay xel ne la xalaatal waaye nag bu ko kennal moom kase xalaat ci moom kenn naam dañ lay may nga xalaat ci li mu bind te bañ a xalaat ci jëmmam loolu dafa moo ñuy yóbbu ci uluhiyya ak rububiyya day gën a sori ci sunu biir buñ ca tàbbee waaye day gën a sori balaa ñoo àgg ci uluhiyya ak rububiyya nag dañuy toll ci fii nga xamante ni mooy dëgg-dëgg lan mooy al iman kase waaw mooy boobu da ngay xam ne kon mooy sharia waaw sharia mooy al iman mooy nga gëm yàlla gëm malaayika bi gëm ni tamit téere yi nga xamante ni moom la yàlla wàcc ak i yonenteem tey bu ma gëmee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sañu maa weddi Seydina Ibrahim sañu maa weddi Seydina Isa damay boole gëm la nekk ca tawrit ak injil ak sabuur yépp ko dama koy maasee gëm jëmmi testament bi nga xamante ni mooy bu njëkk ba lépp lu ci nekk dama ko war a gëm su ma ko gëmee ba noppi nag daal di gëm ñoom seen jëmm ne yàlla moo leen yónni waaye tamit ma gëm ne bis penc am na lan moo ma fay yóbbu li ma war a liggéey fii moo tax kon dañ lay wax ne la laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakin al birra waaw kon doo yem ci rek di sujjóot ak yeneen waaye lépp day dugg ci biir waaw man amana billahi wal yawmil aaxir waaye wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi lépp da nga koy dugalaale ci biir xol lañ koy jëmee waaye nekku ne damay julli rek di wéet rek ne gëm naa yàlla loolu jëmmi jëf yi nga xamante ni zaahir lay doon waaye des na ay jëf yoo xamante ni mi ngi ci baatin bi te mu ëppati solo ci biir waaw macha allah mu nekk tontu lu am solo ci yaatal goo xam ne moom indil nañu ko ci gëm yàlla waaye boo ko doon tënk da nga naan i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarih wallaahi mooy pas gi ci xol la moom ngëm yàlla ba pare nag laam yi di ko tudd waaye jëf ji day rogalaan ba agsi ci cër yi nga xam ne loola mooy firndeel matale kàddu imaan googu nga tënkal ni ko ci qul huwa allahu ahad kaanu fa da nga isbaat rububiyya lillah inkaar ko nafi ko ci keneen ku dul moom ñaari pàcc yu am solo te kaddu laa ilaha illallah mooy jëmmal ngëm yàlla dëgg-dëgg ak gëm ya ca aju yëpp moo xam borom bu tedd bi la malaaka yi kutub yi rusul yi ku ci nekk nga wàccee ko wàcc waaye ci ngëm googee kon ngëm yàlla ci gàttal daal
mooy bunt bi nga xam ne ci la ñuy xamee nit ki fi mu toll ci digganteem ak boromam. ndax yow mii ci sa bopp. mën ngaa gëm yàlla te doo ko wóolu. boobaa gëm nga matut. gëm nga bu matoon da nga koy gëm ba pare wóolu ko. te jurit nag day wóolu boromam ba pare wikkandiku ci moom. bu ko defee moo tax mu ne wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu ku doyloo sa borom mu doy la. fa tabarakallah mu nekk tomb boo xam ne ci ndorteel li leer na nañ ci ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi beneen bi boo ko yaatalee moo lay yóbbu ci kaamilu tawxiid comme ni nga ko tuddee xam ne mooy ndorteelu gëm yàlla gi ci nit ki ak li koy liggéey ay jëf la ak i wax yoo xam ne day gën a suuxat loolu ci boppam bu ñu xoolee yonent ci yàlla Ibrahima kësam bi yaatu na te tomb boo ci laal rek dafa am fu mu lay indiqué tomb ngëm yàlla tey soo na ko doon istixlaasal génneel ni ko ci yonent ci yàlla Ibrahima ak jaar-jaar bi mu jaar noonu koy leerale jërëjëf Oustaz xam nga bi ñuy jugee léegi ñu ngi juge ci iman waaye da ngay gis ne tawxiid moom moo lay def nga nekk ab jullit ginnaaw bi nga nekkee ab muslim tawxiid moo lay def nga nekk ab jullit waaw moom nag xanaaya lay doon taalluman wa taaliman da ngay xamlu ba noppi xam ko jëfe ko waaw amalan waaw moo tax nit ki du dugg rek nekk ab jullit rek mu jeex ndax jullit bi mu nekk ko moom moo koy dugal aljanna waaw moo ko fay dugal moo koy sori itam sawara nekk gi mu ko nekk loolu moo tax buñ ko toppee rek moom dañuy daal di dellu si ci saar yi sunu borom tabaaraka wa taala di wax suuratul asr moom da ngay wax ne inna al insaana la fii xusrin waaw ba mu des ñan illa alladina amanu wa amilu solihat ñooñu ñi nga xam ne seen ni dañuy nekk ci dëgg ak ci muñ ñi nga xam ne seen ni ñoom ñooy duñu perte ñooñu rek la mooy illa alladina amanu wa amilu solihat ñooy ñi nga xam ñoo nekk dëgg-dëgg tawxiid waaye ku ci nekkul rek da ngay gis ne am na beneen mbir waaw waaye mu bañ a nekk tamit tawxiid boo xam ne dañ koy tudd ci aw làmmiñ boobaa du ko doon tudd tawxiid day nekk ci ab xol waaw ndax mooy bunt bi lay dugal aljanna moo tax Seydina Ibrahima alayhi salaam bi mu ñëwee moom lim njëkk a wax dafa woote bu leer waaw bu leen jaamu kenn ku dul sunu borom tabaaraka wa taala waaye ndakate moom bi muy ñëw ci njàngaleem ma ak pédagogie bi mu am moo tax moom ci ay jàngaleem yépp da ngay gis ne bi muy tàmbali dafa wane ne moom xamul kan mooy yàlla mel ni dafa ñëw ci di jaamu loolu ay waajuram daan jaamu mu dem ba mu yàgg mu gis ne ñii kat am na lu ci rax ndax ñii mënaluñ ko dara te bu leen laajee mënuñu koo tontu waaye bu jëf jëte ñoon duñ mën a jëf mu ne kon ñoo di ñu yàlla mu xëy bis gée seen jant bi mu ne kon xëy na fii laay xool yàlla topp ci ba jant ba so mu ne yàlla du jeex de te daa mel ni lii jeex na mu gis weer wala mu gis biddiw topp ca moom it ne kon xëy na mi ngi nii mu dem ba fajar gi gisatu ko mu ne kon du kii du yàlla kon yàlla du jeex waaw kon dañuy gis ne ñii sama mbokk jàngalekat yi war nañ ci bàyyi wàlla xel ne pédagogie la boo xam ne nit da ci war a jaar ngir jàng nit da ci war a jaar a jàngale waaw ndax xamu ko léegi nag ci loolu ci lay demee ba xam ne kon ndakate lii du sunu borom tabaaraka wa taala waaw mais xaqiqatu daawati lati yaduuhum ilay moo tax ci biir da ngay gis ne bi muy woote lépp da leen wax ne leen lii nag xam ngeen ne du moom moo tax ci suuratul Ankabut da ngay wax ne wa Ibrahima is qaala li qawmihi i'budullaha wattaquuhu jaamu leen yàlla waaye bu ngeen ko jaamu na ngeen ko ragal waaw moo tax sunu borom tabaaraka wa taala lu bare dafay fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mu jaamu yàlla moom mi nga xam ne mooy ab jaamam bi ma kaana min Ibrahima alayhi salaam waaye mu sukkandiku ci Seydina Ibrahima di ko fàttali lu bare ci alxuraan ngir ne mu xam ne maamam jooju Seydina Ibrahima kat am na fu mu jaar ba yegg si ci ak gëm yàlla kon moom war na caa mën a roy waaw moo tax da ngay dem ci alxuraan nga gis ne Ibrahima li mu daan jaamu ci ay xeeti xërëm ak yooyu yëpp daan ci roy léegi ay cosaan la yoo xam ne da ko fee fekkoon waaye da ngay gis lu muy gën di dem di ko gën di weddi lu muy gën di dem di ko gën di bàyyi moo tax
rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara wax ne waskuru yaa ibadallah yéen jaami yàlla yi mi nga xam nabiyullah ibrahima alayhi salaam danañ ko fàttaliku kan la ñuy fàttaliku seydina ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo tax toujours dañoo war a sellal sunu jaamu yàlla jëm ci seydina ibrahim te bañ a bokkaale sunu borom ak dara lu mën a doon ba noppi tamit ñuy boole li nga xam ne mooy gëm yàlla gi ak tawxiid bi di ko boole ci biir waaye moom tawxiid moom mooy li nga xam ne seen ni moo lay teqaleel yoon wi nga xam ne mooy yoonu weddi yàlla ak yoonu gëm yàlla mooy tariqatul kufru wa kalimatu laa ilaha illa allah bu la ko tàqalee moom mooy tax nga mën koo tàqale moo tax ci loolu ci jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala ci ngay xalaatee loolu waaw moo tax ci gëm yàlla ak ragal ko ci loolu rek ci nga ko mën a tàqalee ci tawxiid ci ngay mën a tàqalee lan mooy gëm yàlla ak lan mooy weddi yàlla te boo xasee ba dugg ci laa ilaha illallah rek moom loolu dikk na waaw ci kalimatu tawxiid lay doon fenoo yàqalinu fii waxti daatihi l kufr bi taawut kon lu mu ci mën doon ci foofu lay dugg waaw mooy nga bañ a jaamu lenn lu nekkul sunu borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne sa nit daa nekkul sunu borom tabaaraka wa taala da nga koy sori kon fa waajibun an naabudullah tabaaraka wa taala jaadu na ñun ñëpp ñu maase di jaamu sunu borom tabaaraka wa taala tey moytandiku nag ay tereem moo tax mu ne wa kalimatu ubudullah baat boobu baat bu doy waar boo xam ne tënk na lépp waaw mooy jëm dëgg-dëggi nuñ koy waxee qaida bi nga xam ne seen ni mooy qaida diine ya waaw mooy règlement bi nga xam ne mooy règlement intérieur bi nga xam ne seen ni moo tënk dëgg-dëggi diine moom moo ko tënk waaw wa ifradullah wéetal yàlla bil ibadati wal insan ci lépp lu mën doon rek ñu kii ko ci la woon te nag ñu bàyyi xel ne doomu aadama bi ci fitra ci la ganee jamono ci fitra waaye nag kon abdun bil fitra ab jaam ci fitra ci la ganee jamono ci fitra boobu mu nekk ci ak màggam ay way juróom ñoo koy yóbbu ci lu mën a gëm mu gëm ko moo xam nasraan lay doon wala kéefar lay doon wala iman lay doon bu xasee ba nekk ci lislaam nag bu boobaa moom mooy def ay juhduy boppam ngir lan am dëgg-dëggi li nga xamee seen ni moom mooy gëm yàlla gi ndax doomu aadama ni foog mu jaamu yàlla wala mu jaamu seytaan léegi sëñ Mourtada ci sa biir intervention dama ciy dégg nga ne dafa jaar ci étape incha allah Ibrahim yu ko permettre moom après mu xam yàlla léegi nan nga niy firile wa ma kaana min al mushrikin incha allah Ibrahim wa ma kaana min al mushrikin xam nga moom xëy na moom ci tolluwaayam ñun duñu fa dem mais moom ci tolluwaayam moo ko indi mu jóge ci mushrik yi ñëw ci lislaam waaye ca mushrik ya ca la bokkoon ci ñun sunu ay tolluwaay dañuy wax ne képp koo xam ne daf daan jaamu lu wuute ak yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dañ koy kii waaye moom li tax ñu ne bokku ci woon mooy daf daan ràññeetle da cee doon xool ngir lii lan la wala du loon nekk na ci xërëm yi waaye daawul def li ay papaam di def maanaam doon nañ ko wax ne ko lii mooy yàlla mu leen cay topp di ca dem ak a ñëw waaye daawul toog di ñaan ci ñoom wala mu gëm leen comme ni ko ay way juróom gëmee woon moo tax bu ca jógee xam na ne lii du yàlla ndax jaamu giñ ko doon jaamu ñoom te mënu leen a jariñ mënu leen a lor moo tax mu xam ne kon moom ndakate bokkutoon ci mushrik yi macha allah léegi kon alfitra salima bi nga doon wax léegi muy cosaanu doomu aadama ci bindam dafa dàqwanteeg lépp lu tilim doomu aadama dafa indi xel mu sell xol bu sell jëmm ju set wecc transformation bi mën naa nekk wala coppi gi mën naa nekk bu jógee ci ay waajuram bu lu mën di nekk rek mën naa nekk loolu léegi nga wéyal ci tomb boobu waaw moo tax xam nga loolu dañuy wax ne maanaam nit ki bu xasee ba gane jamono ci fitra ay waajuram ñoo koy yóbbu ci lu mu mën a doon ndax lu set ci la nekk yu ma gisaani waaw ndax doomu aadama foog mu jaamu dara foog mu topp dara
moo tax laa yamliku illa an ya'budu fokk mu am lu mu jaamu imma mu jaamu dëgg topp yàlla wa ilaa mu jaamu seytaane waaye fokk mu jaamu dara boo seetloo léegi Seydina Ibrahima noonu la nekk noonu la tàmbalee génn ca dugg ci lii ci li mu doon wane li ñu doon wane doo ko doon jaam mais du xaqiiqatul jaamu dëgg-dëgg jaamu ndax am na lu yàlla def ci xelam ba mu wuute ak ñi nga xam ne ñoom la fi fekkoon loolu moo tax macha allah imma an ya'budu shaytaan awil hawa aw awthaan awil maal waaw nit ki bu jaamut yàlla dana jaamu seytaane wala mu jaamu ay caaxaan wala mu jaamu alal waaw wala boog mu jaamu sax ay bokkaale yoo xam doo xam lu mu doon lu kenn xamul rek waaw moo tax ci yonente yi ñoom bi ñu gisee ne jaamu yàlla mooy li nga xamante ne mooy dëgg ñoom ñëpp dañuy maase di woote ne ñëw leen ñu jaamu yàlla ñëw leen ñu jaamu yàlla waaw waaye nag buñ dellu see suñu jamono ji ñu toll nii jaamu seytaane ak jaamu alal moo fi ëpp seytaane ak alal ñoo toll ci suñu jamono ji foofu lañ toll kon ñu naan am nañ problème de kon bu rëy problème bi ñu am mooy yéen ñi nga xam ne yéenay jàngalekat yi pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi nga xamante ne jàpp na ne du yoon wi gën ñu mën leen a fekk si liggéey bu rëy rëy la waaw liggéey bu rëy boo xam ne day aaje liggéey suba ak ngoon ndax tey soo seetloo nii rek ci jamono da ngay gis ne néewaana nga gis di toog di waxtaan ci loo xam ne ci sunu borom tabaaraka wa taala la jëm ñu toog fa xaar ko fa wala nga gis xale yi nga gis menn mbooloo mu bari ñu taxaw wala nga fekk leen ci benn tànt ñu toog néew na nga fekk leen mu nekk tànt diine waaw wala nga woote ci ñaari stade yu dend bii nga woote fa alquran bii nga woote fa ku mel ni ñeneen ñi ci des am ko fa teew ñi kundung balaa ngaa feesle ñee dañuy feesle bare mbarle tey tamit dañuy jóge fii di dem foofa kon jaamu seytaan bi mu ëpp jaamu yi tamit alal ji mu ëpp nit ki nga man koo wan ci yoon fokk mu séentu ci yow alal moo ne de yàlla wax nanu ne inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa biin fattaxizuhu aduwwa léegi nag safaan bi mooy am au lieu que ñu jàpp seytaane adu mais nit ñi la ñuy jàppee adu boo dee suivre réseaux sociaux yi ñëpp dañ naan doomu aadama ñooy jëmmi sama ay noon laay toroxal wala ay sama ay noon mer nañ tey doomu aadama yi lañ def jëmmi noonu moo tax buñ dellu si Seydina Ibrahima alayhi salaatu salaam wootam gépp ci woon nit ñi mooy jaamu yàlla ba noppi kennal ko waaw kennal ko moom kase bañ ko booleeg dara waaw moo tax fa wasfullahi azza wa jalla Ibrahima alayhi salaam bi annahu ummatan qaa'imatan waaw kon moom xam na ne walam yakun minal mushrikin mooy liñ dikkoon léegi maa kaana walam yakun waaye nag absent fa shaakiran li annahu ittabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim loolu moo tax ñu xam ne kon liñ nekkoon noonu du taxutoon mu nekk ab mushrik ndax xam na ne lii kat du mooy dëgg bi loolu moo ko ci yóbboon loolu taxoon ñu xam ne waaye nag fekk na fi ay parents kon daal da ngaa boo wax ne moom ci njàngalinam da ko commencé ci pédagogie boobu pour àgge nit ñi fi mu jëm loolu mooy pédagogie mu jaare ko état boo xam dana mën a convaincre après nit ñi ne leen kat li ngeen doon dund man bàyyi naa ko xel mais lii mooy résultat bi war na leen nag ngeen dellu seen borom loolu moo tax ñuy wax ne nit ki boo ko bëggee dimbal da nga koy fekk ca la mu nekk ok boo ko fekkee ca la mu nekk ngeen bokk ca nekk nga di ko wan ndànk-ndànk ba génne ko te moom du yëg ne génne nga ko macha allah moo tax Seydina Ibrahima foofu la jaar dafa leen fekk ci seen biir ànd ak ñoom léegi xam nga boo xoolee ci qissa bi ci suratu Safat ni ko yàlla waxee subhanahu wa taala xam nga dafa jaar ci weddi ba pare mel ni koo xam ne dañ ko woo ci ndaje yooyu mu daal di gàntal ne dafa feebar baatu doo indi sëqim boobu sax wax bari na ci ndax
am na yeneen baat yoo xam ne yonent Yàlla Ibrahima wax na ko te danaa ko lay ak boromam keroog bis penc waaye yooyu duñ ci dugg dañ koy bàyyi ay côté waaye bi mu jógee ci balaa googu nga xam ne mooy yàq yàllay jàmbur ba pare joxe leen mag ji loolu indil ko ñu ne ahriquuhu ne wabnu lahu bunyaanan alquu fil jahiim ok bu ko defee loolu mooy étape bi mu jalgati ñu ne nañ ko defal benn genre néeg tabax bu ko defee ñu taal ca sëb sànni ko ca biir ba wana mi naan ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim bu mu jógee loolu étape boobu def na inni zaahibun ila rabbi sa yahdiin xam nga foofu qissa bi ñëw ba accident fa basharnaahu bi gulaamin xalim booba am na fu yonent Yàlla Ismaila jaar te booy xool tawxiid ga moo ko fa yóbbu comme ni nga ko waxee léegi ak ngëm yàlla gi ndax ba mu géntee la mu gént mooy la mu wax doom ji après loola nag dafa indi étape boo xam ne mooy firndeel dëgg gëm gi mu gëm ndax daa wóolu boromam ba mu jaral ko mu déplacé wu jëm ci moom ñaan ko mooy ko njaboot gu sell loolu mooy wane ne nit moom ak yonent bi mu nekk tegtalul lépp mu amoon ay nattu dañuy jàpp ne nattu la woon ok balaa la woon nattu la woon boo xam ne dafa waroon a jaar ngir xam dëgg-dëggi boromam ànd ak loolu lépp da ngay gis ne boo demee ba ci kanam ci foofu nga jóge léegi da ngay dem ba ci kanam nga dégg yàlla naan kadaalika najzil muhsinin ok kadaalika najzil muhsinin waaw maanaam kon moom jóge na foofu waaye dafay defaat ba ci biir innahu min ibadina al muminin waaw innahu min ibadina al muminin est-ce que waaw moom it gis nga ko day demaat ba foofu mu dikkaat ci lépp ci suuratu Saafaat la waaw ci Saafaat jënul saa bi xam nga kon day wane ne suñu borom tabaaraka wa taala day nattu nit ki ba mu jaar foofu ba noppi kooku doog a jàng ci nattu yim ki yoon doog a jug kaw ok intilaax foofu lay doon ndax nattu mooy réussir na kon réussir na li mu bëggoon am waa ci balaa bi ñu ko teg très bien ok maanaam fokk mu jaar ci ay nattu yoo xam ne seen nii mooy maanaam tey nit ci doomu aadama nii boo ko bëggee def loolu dara fokk nga def ko ay test waaw ba xam test yooyu mooy tax bu ko réussir nga xam ne kii li ma soxla ci ma mën na koo def dëgg la bu fekkee nag réussiru ko ci la ngay xool beneen étape bu mën a jaar boo xamee seen ni mën naa jaar foofu moo tax moom dafa yàlla dafa dogal mu réussir ko ci ndimbalul suñu borom tabaaraka wa taala wa qudratihi wa quwwatihi ci la ko dimbalee ba mu réussir ko bi mu ko réussir ba noppi nag ci la demee dégg ko moom moo tax mu ne ko léegi innahu min ibadina al muminin waaw waaye nag ci loolu lépp dafa continuer ci ay maratib ci rafetal digganteem ak boroomam waaw moo tax dafa mujj du jaamu dara subhanahu wa taala rek lay kan waaye nag ka annahu yaraahu waaw ka annahu yaraahu fa in lam yakun yaraahu fa inna allaha yaraahu dafa àgg moom ba àgg ci ihsaan boo xam ne xam na ne moom bu gisul yàlla yàlla mi ngi koy gis waaw xam na ne moom même moom bu gisul day mel ni mi ngi gis yàlla waaye xam na ne moom bu gisul yàlla yàlla moo ngi koy gis ci xadis boobu ba ngay àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci xadis boo xam ne seen indee na ko nu mel noonu nu roog loolu waaw moom waqad qaama Ibrahima alayhi salaam bi da'wati ila ubudihi Allah maam nit ki ci ñëpp seenu jaamu yàlla ci woo gim leen di woo ngir ñu jaamu yàlla azza wa jalla wa tahqiqan fi nafsihi waaw moo tax ci boppam la ko njëkk daal kase ci boppam la njëkk tàmbali ba yegg si doog a woo nit ñi ci li ñuy dem waaw moo tax lépp loo xam ne seen ni defoon na ko ci njëkk ak daawaam di ñëw da ngay gis ne loolu natt la woon moo tax falam yushrif shay'an min al ibad li ghayrillah dara loo xam ne dana ko def ngir lu bokkut ak jaamu suñu borom tabaaraka wa taala kennal ko bokkatu ci ginnaaw bi mu jógee ci natt yooyu kon est-ce que mën nañoo jàpp ne yonent Yàlla Ibrahima yar na ak njabootam ci gëm yàlla waaw ndax daa mel ni ki boo xoolee ci qissa bi ñoom ñëpp dañoo àndandoo maase ci li mu wax ak ay ndigalam ñu daal di tey tënku ba màkk gi juddu ci liggéey Ibrahim tabas gii di génn sunna ci biir aj gi nekk mbir moo xam ne ab jullit ci boppam da ko war a bàyyi xel kon dañuy mën a xamaale ne te doomu aadama yi ci biir gëm yàlla gi
faw mu am ñu ko yàlla booleel pour réalisation bi mën a yomb. waaw xam nga loolu moo lay wax ne la Ibrahima alayhi salaam yar na njaboot gi mooy moom bi mu xamee ne yàlla daf ko wax yu fitratu salima wal xaqlul raajix macha allah naam fitra salima wal xaqlul raajix waaw léegi loolu mooy lan al fitra mooy mbind mu waaw mu set wicci ak xel mu sell ak xel mu sell ok ci loolu ci la ko wax yoon waaw waaye ci loolu moo tax mu yaral ko ak njabootam waaw mu ashaddu naas ijtihaadan fi l ibaada mu nekk rek ak góor ci ak góorgóorloo moom it waaw moo tax moom toujours fu mu toll rek day sant yàlla waaye ci loolu lépp teewul daf cee jàpp ak njabootam di leen ci teete di leen ci yar ba àgg ci sax ci yaram ak ci am pédagogie daawul forcé njaboot gi daawul leen imposé déedéet ok daawul leen imposé ndax xam nga jamono ji li ëpp ci fii dangay gis ne dañuy forcé njaboot ne ko yoon wi ngay jaar forcément moom imposé wul njaboot gi daf leen a bàyyi ñu dund muy waxtaan ak ñoom kon communication bi doon jàll ndax yar wax ngay dégg la jëf muy gis moom dafa boole di jëf njaboot gi di gis muy wax ñuy dégg macha allah moo tax néew nañu am du tafaahum néew nañu am ak ñàkk juboo ci seen biir ñoom ñaar moo tax da ngay gis ne bi mu demee ba yàlla dogal mu tëdd am lu ko dikkal lu mel ni gént da ngay gis ne bi mu xëyee wax ko doom ji if'al maa tu'mar moo nekk réponse bi loolu nag ku ñu yarut mënu ko kaw nga am yar pour mën ko def ku ñu yarut mënu ko rawatina li mu gént nekk lu doy waar moo tax dañuy dem ba ci yaram ak ci nangu njaboot gi suñu borom ne waskur ibaadana Ibrahima wa Isxaaq wa Yaqub ulil layli wal absar waaw xam nga loolu moo lay wax le ne kon ñoom bi xaalisatin zikra dar bi xaalisatin zikra dar waaw maanaam jëmmi yar bi mu ko yar ba tax mu ne ko damaa gént suñu borom tabaaraka wa taala wax ma naa la faat mu ne ko if'al maa tu'mar waaw waaw nag boobaa nag sa tajiduni inshaa Allah min as-saabiriin macha allah waaw moo tax dafa daal di jëfandikoo li nga xam ne moom la ko suñu borom tabaaraka wa taala digal waaye li ci gën a doy waar mooy doom ji ci yar ba ak maandu ga ak teggin ya moo tax mu wax ko ne ko bis boo ma leen jàkk di la xool li la sa borom digal doo ko mën ci man ndeysaan waaw ne ko takkal bali mu takk bali mu ñàdd waaw bu nekkoon jàkk di ko xool yërmande way jur du man loolu tiim doom te daa war a gëmm sax moom daa mel daa war a gëmm pour mën a mission boobu pour mën a def matale ko ok bu ne ba làmb ba mu daj ko wóor fi mu daj baax na day gëm pour mën a def gis nga moo tax waaye moom it ndeysaan dañ ko takkal samay bët mu takkal ko bët yi moom it def li mu war a def moo tax yar njaboot foofu la amee solo macha allah ndax léeg-léeg nga gis nit ki danaan sama doom daal forcément fii lay jaar day jàng naa nga léegi ñoom ñaar dañuy xëqante dañuy wax xëqante du ma def lii da nga def lii du ma def lii léegi bu ko defee mu màgg ngeen am du tafaahum léegi est-ce que yar boobu nga souligné léegi dafa nekkoon direct ak moom contact ak moom mu di ko yar wala du est-ce que daf ko tànnal yaay ju baax muy Hajar lu am solo mu yar ko lu am solo xam nga dama doon ragal a def xaarijul Maodo moo tax jaaruma ci way jur wa waaye doom en général fu mu baaxee rek tànn nañ way jur wa tànn nañ way jur wa waaw ndax nit maam jëmmi jiw bu baax mooy am meññif bu baax macha allah waaw jiw bu baax mooy am meññif bu baax maanaam buñ toppee ci lislaam ni ñu ko yonte bi jàngale maanaam ñoom tamit foofu lañ ko jaarale woon kon daal ak jaam bi mu amee it am na ñu baaxoon waaw ñu amoon yar amoon na ndax borom mi ngi wax naan wa ankihul ayaama minkum wa solihiina min imaikum wa imaikum yakunu fuqara yughnihimullah mi ngoog léegi foofu da nga fa dégg kon jaam yu baax yi sell yi amoon nañ ci jamono kon Haajara mi daa bokk ci ñi amoon yar te baaxoon lool yàlla def mu ànd ak intal Ibrahima ci jàppandalu Saarata di soxna xam nga ci loolu dañuy wax ne nit
ñam wu baax soo ko yoree doo ko def ci ndab lu tilim doo ko def ci ndab lu tilim ndab li dañ koy préparé raxas ko ba mu set ba sell ñu doog caa def jiw ñu doog caa def ñam wu sell aw jiwu tamit da nga koy tànn ba jiw wi baax nga tànn li ci baaxul dindi ko teg ko fu ñoŋ wut suuf su baax doog ko faa ji xaar yàlla tawal la nga kii ko macha allah waaw loolu mooy tax nga am jiw bu baax bu loolu amul doo am jiw bu baax moo tax suñu borom li wala fi naan fa ndox daan taa ba léegi boo demee dafa fekk fa tepp-tepp mooy loolu ba léegi foofu la jaar dëgg la moo tax ci ñoom la jaar moo boo seetloo bépp yónnante bu yàlla di yónni dana defar terrain bi ba mu xam du am fenn fu ñu ko jamee mu doog a ñëw waaw ndax du am fu ñu ko jamee maanaam ci njaam wala ci ay yoo xam ne sànni ay xuraafaat la wala yu ni mel mu doog a ñëw waaye foog mu defar ko terrain ba mu baax mu doog a yegg si moo tax moomu Ibrahima alayhi salaam ak Isxaaqa moo tax suñu borom li mu leen tudd ci alxuraan bari na trop te li mu leen tudd lépp yu ci bari ginnaaw nattu bi yëpp daf leen di tàgg te li ëpp ci li leen tàgg mooy ñu rafetal lañ jëm suñu borom tabaaraka wa taala wala ay mu'min dëgg lañ wala ñoo xam ne seen ni day fàttaliku suñu borom di kennal suñu borom tabaaraka wa taala li ëpp ci lim leen tudd moo li am leen tudd loolu ca lay bokk beneen bi muy ne booy xool tamit bi ci biir qissa bi am na fu bu yonent Yàlla Ibrahima di ñaane lan da wax rabbi hab lii min as-saalihiin loolu tamit ak ñaan la waaw kon ñaan gi mooy la tamit pour bu ko yàlla nangoo mu dëppoo ak moom yonent Yàlla Ibrahima ni mu ko bëggee da boo xoolee lam ci teg mooy fa basharnaahu bi gulaamin xalimin kon loolu day tënkaale ci beneen wàll gi ñoo xam ne kon ab jullit daa war di ñaan bu ko defee mu ñaan yàlla li mu bëgg ci ak njaboot yàlla defal ko moo tax nga naan nga dégg si lo xam ne zurriyatan tayyibatan tajtahidu wala zurriyatan tayyibatan tujaddidu waaw nahjal Mustafa tajtahidu nga xam ne loolu noonu dafay dañuy indiwaale ci ñu mën a xam ne kon wajur liggéeyam daa yaatu da ca war a nekk ba yàlla defal ko ca la gën te loolu moo war a nekk mission te loolu nag mooy am continuité ci ak njabootam di nekk lu baax ba adduna tukki ñu ñëw ci benn noom laaj xam naa xëy na li ñu des ci simili bariwut waaye ñu tënku ci rek njëriñ yi meññitu qissa yonent Yàlla Ibrahima bi ci wàllu gëm yàlla gi nga xam ne moom moo nekkoon cëslaayam gis nañu ne am na réalisation yu am solo muy que ne topp yàlla gu mu topp yàlla ànd gum ci ànd ak njabootam moo tax tey ba tey seen qissa ñu koy waxtaane wallaahi foo jàngi alquran gis ko boo teewloo qissa yu bari di nga ko gis kon est-ce que mun ñu jàpp ne faayda bi ci njëkk alquran di ko tudd éternellement ila yawmil qiyaama wallaahi lépp ab yar la lépp ab yar la bu rafet xam nga ab yar moom moo ëpp solo ci doomu aadama waaye ginnaaw yar ñaan day daal di ñëw ndax jullit bi ngandaayam mooy ñaan du'a silahul mu'min waaw kay ma ngoog maam ba ci julli sax jëmmi julli ñaan la du'a muxul ibaada as-salaa moom mooy ad-du'a waaw macha allah as-salaa boo ko fekkee rek ak du'a lay doon maanaam moo du'a tax waaw ñaan waaw moo tax nit ki mënul yam rek ci ay jëfam kase fokk muy tàllal suñu borom tabaaraka wa taala te nag ci loolu yàlla mooy ki nga xam ne fa baax yam fa la tàmbalee gis nga moom ngay jàpp di ko ñaan muy kontaan ci yow nga ñàkk koo ñaan mu lay mere ndeysaan loolu daal baax la moom doomu aadama boo ko ñaanee tey mu may la suba boo ko ñaanaatee mu ne kii dafa bari ñaan waaw kii dafa mën a ñaan kii xanaa du liggéey dafa ñàkk jom dafa def nangam waaye gis nga bu dee sunu borom tabaaraka wa taala bis ba nga koy yeexee ñaan ca la meree boo ko dul ñaan rek mi ngi lay mere waaw moo tax moom dafa naan ñaan leen ma may leen ñaan leen ma may leen waaw moo tax boo ko dul ñaan rek daf lay daal mere ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli leen macha allah ak mbaaxam dong la moo tax fu jaam bi toll dafa war di tàllal loxo suñu borom tabaaraka wa taala di ko ñaan waaw yonente yépp dañ daan ñaan yàlla amu ci benn yonent bu daawul ñaan yàlla waaw
da ngay gis ne léeg-léeg sax nga dugg ci alxuraan nga gis ay rabbanaa yu bare waaw waaye rabbanaa yu ci bare da ngay gis ne ay anbiya ñoo ko doon ñaan waaw rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa durriyatina qurrata a'yunin waj'alnaa lil muttaqiina imaama waaw xam nga ne loolu ñaan gu kawe la waaw waaye boo dikkee Cheikh Khadim hab lanaa min ladunka durriyatan tayyibatan moom it daf koy ñaan waaw waxaat ne durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu maanaam ay sëtam dafa moom waxuma la ay doom waaye dafa yegg ba ci sët waaw moom ni ko yonent bi ñaanee noonu la ko ñaane waat maanaam xam da ngay ñaan bay ñaanal say sët ngir lan ñu mën a nekk ñu baax moo tax kon yor njaboot kase di leen yar teg ci yoon sirata mustaqim doyut mën nga leen yar dugal ko mu dem jàngi alquran mokkal ko macha allah nga yóbbu mu jàngi xam-xam ba am xam-xam ba noppi noonu bu mag bi dikk jàdduloo ko jàdduloo ko léegi fa mu koy jàdduloo nag da koy wan loo xam ne mësu ko war a gis moo tax nit ki kenn du ko yar ci li ñuy wax taxdiit li ñuy wax taxdiit kenn du ko def ci doom di ko ci yar buñ koy yar dañ koy yar ci ak boyal ci communication ci jëf muy gis waaye bu fekkee man damaa jàdd jëm nii bëgg sama doom def nii dana xaw a doy war ndax daf may gis te nit ki kilifa ga dafa waxoon ne ak nit noo mën a mel xamal ne am na ñu lay roy macha allah nga yëg ko wala nga ñàkk ndax am na ñu lay roy ba ci ni ngay sole ay yére nga yëg wala nga ñàkk koo yëg macha allah moo tax foog nga accompagner yar bi ak ñaan sa borom tabaaraka wa taala ngir lan mu dimbale la ci njaboot gi ngir ñu num tuddati waaye yow tamit nga ñaan ko ngir nga tege ci aw yoon yi nga xam ne mooy dëgg-dëggi siraatal mustaqim moo tax boo seetloo bu ñuy julli waxtu ihdinas siraatal mustaqim la macha allah muy lu am solo kon jàpp na ne daal booy xool kon bokk na ci njariñ yi nga xam ne moom mooy jóge ci qissa bi éducation bu baax ci biir njaboot nit ki mën ko jaare ci ñaan moom mooy muxul ibada di silaaxul mu'min maanaam di ngànnaayub jullit waaye buñ ci yokkaatee leneen booy xool Makka li muy rëy am na benn sunna boo xam ne mu akkada la ci yonent Yàlla Ibrahima la jóge nga xool machaa'ir yi yenn fa def yëpp mu yenn fay topp lépp ci farata jeeg sunna ji ci wàllu aj gi yu ci bari Ibrahima alayhi salaam ci loxoom la jaare loolu nekk ne topp sa ndigalal borom kon yow xam nga fa muy commencé waaye fa muy yem xamoo ko kon jullit bi na wóolu yàlla na góorgóorlu ci topp ko ndax loolu mooy tax mu am li gën lu mu njortuwul woon wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusran nga xam ne kon doomu aadama bi na gëm yàlla na ko wóolu na am ragal yàlla ba mën a tabax loo xam ne ba addunay tukki dootul fay mbir nag buy commencé ci benn lay commencé waaye la ko yàqal nit ki seytaane la te borom ba fuglu nanul ci seytaane bàyyi loo ñu ci xel ba doon tàbbal ci njumte léegi sa kaddu yu mujj leen desele ci waxtu yu bëri ay simila yu néew lan nga yëkkati ci kaddu yu mujj jërëjëf oustaz ci loolu da ngay gis ne ci aaya bi nga wax léegi am na ci boo xam ne seen ni maxrajan yarzuqhu min haysu laa yahtasib la ca teg waaw maanaam nit ki nga xam ne seen ni dafa bëgg àdduna na jaamu yàlla na jàng Alxuraan na jaamu yàlla na ragal yàlla bu ragalee yàlla rek lépp da koy ragal waaye ragalee yàlla da koy wërsëgale ci lépp loo xam ne seen yitte woon na ko waaye njaboot gi moom nañ leen yar te bañ leen a yafal li ëpp ci nag ci sunu jamono jii yaratuñ njaboot gi Seydina Ibrahima dafa yar njabootam moo tax ba ci ba ñuy defar kaaba gi da nga gis ne da caa jàpp moo tax ci lépp lu mu nekk daf ko ci dimbale moo tax yar njaboot gi daf cee baax macha allah muy lu am solo mooy lu am solo lool moo tax nit ki fokk muy yar njabootam te bañ leen a yafal fii nag li ci ëpp dañuy yafal dëgg la xale bi day xëy nga jox mu lekk ba suur naan ba mànd nga solo yër yu rafet jox xaalis mu def ci poosam téléphone fu mu gën a seere nga jox ko jàpp ne yaa ngi yar tanaan ko bul génn kër gi bu jàngi jotee yaa ko yóbbu mu jàngi boññi ko nga delloo si ko mbedd mi nga ko xañ mu nekk kumpa ci moom bu xasee ba génn kër gi moom lay njëkk a wëri ndax kumpa la ci moom fan la koy xoole ci biir internet bi réseaux sociaux yi lay xoole mbedd mi yam fay gis daf koy xemmeem buy génn moom lay njëkk a wëri kon daal oustaz su ma lay wax ne damay tëj mooy dañuy dellu santaat suñu borom tabaaraka wa taala dellu gërëmaat
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey santaat Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullah wa ra'ah ak képp koo xam ne mi ngi ànd ak moom ci wàllum liggéeyal islam bi di ñaanal Cheikh Abdou Khadir Jili Samb moom mi nga xam ne moo yor daal Minanul Baaxil Xadim di ñaanal tam borom télé bi ba li ñu bëgg ci lislaam ak li ñu bëgg ci wàllum diine ak yoonu Taifatul Muriidiyya ñu am ci lu kawe njort di ñaanal tamit bépp jàngalekat boo xam ne yaa ngi ñuy dégg ñaan suñu borom mu sàmm la incha allah ndax njàngaleem alxuraan mooy li gën a métti ci alxuraan mooy gën a li métti ci àdduna mooy li nga xam ne seen ni moo gën a tar ci kaw suuf te à tout moment benn tànk bi mi ngi ci biir daara ji waaye beneen tànk bi mi ngi ci yoon mi ngi ci police wala iyaazu billah macha allah moo tax fu ñu toll war a leen si ñaanal kon foofu la ñuy daanele wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Mourtada Niang ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indil nañu ko ci tomb bi mu jëm ci al imaanu billah gëm sa boroom muy pas-pas bi ci xol bi wax ci làmmiñ bi jëfe ko ci ay cër mu nekk loo xam ne mooy synthèse su gëm yàlla ñu gis rôle bi nga xamee ne moom la ci yonent yàlla Ibrahima liggéey ba léegi mooy des di njàngalaat nan la ñuy toppee suñu boroom ak yan jéego la ñuy jiital ba nga xam ne daanu àgg fi mu àgg moom ba liggéey lu toll ne lii mu liggéey ndax ab jullit moom ay ndigal la am yàlla moo ko koy sant bu ko defee mu jëfe ko am yàlla bu ko defee kon yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ñu fekkee tabaski gi ci jàmm te yàlla yombal ko te defal ñu tawfiq ak sadaat gu yaatu lool ci réew bu Sénégal jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon teewlu ñëpp nag ci biir réew mi ak biti réew mi jaajëfal jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi di Serigne Bachirou Diop ñu koy jaajëfal baax régie ak Ousmane Diop ci wàllu son bi Yankoba ci wàllu caméra Chérif ci wàllu caméra di jaajëfal baax a baax sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo yor wàllum programme bi ak Serigne Djili Abdoul Qadir Samb ak Serigne Khadim Ndiaye Kayar ak mboolem desk religieux bi te ñu daal di wàccee fii suñuy kaddu rek di ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina azaba naar wa axir daawana an alhamdulillahi rabbil alamin